bu jàll bi waxtaanoon neen maglev mooy moyen de transport bi nga xamante ne lépp luy daw si suuf jamono ji nii moom moo gën a gaaw mais tey dañuy waxtaanee beneen type de moyen de transport bi tudd Hyperloop. Hyperloop objectif am moom mooy remplacer avion en termes de rapidité, en termes d'économie d'énergie, mais aussi en termes de protection de l'environnement. Parce que boo leen demee Google par exemple da ngeen gis ni 3,5% changement climatique yi c'est causé par l'aviation, alors que Hyperloop day daw 100% avec de l'électricité. Alors idée bi ku ko njëkk a lancé mu ngi tudd Elon Musk en 2012. Elon Musk moom mooy fondateur Tesla, moom moo aussi créé SpaceX. xam naa dañuy defar benn vidéo incha allah spécialement pour waxtaan ak pour wax ci wàllum Elon Musk parce que mu ngi def lu yéeme ci àdduna bi. alors 2012 bi mu ko lancé année bu ci topp mu lancé benn photo bi nga xamante ne dañuy gis mu dessiné benn tube, n'est-ce pas, am benn tuyau la dessiné am lu mel ni benn tube luy daw ci biir tuyau bi. donc ba pare mu ne technologie boobu noonu dina daw 30 minutes fi avion di daw 3 heures de temps. bon kon que milliardaire la bu waxee ni dañ koy déglu, mais bu nekkul ku mel ni Soufiane par exemple moom moo wax loolu dañuy ne waa ji commencé na délirer. mais bon bi mu proposé loolu daa soxla woon 6 milliards aussi pour que mu mën a dawal comment dirais-je projet bi. déjà moom milliardaire la, mais booy financer ay technologie mel noonu doo bëgg a jël xaalis bi nga proposé ko yow si en tant que toi. donc souvent nekkul noonu la affaire di fonctionner. donc loolu moom moo nekkoon problème bi nga xamante ne amoon na ko. alors pour mu passer problème boobu noonu dafa décider def technologie wu Hyperloop open source. alors technologie bi ñu def open source mooy technologie bi nga xamante ne adduna bi yëpp am nañ droit utiliser ko. même yéen sax par exemple boo leen bëggee boo leen amee idée ci produire dara mën ngeen dem internet xool bu nekkee open source la wala bu nekkul open source. bu nekkee open source la mën ngeen ko utiliser ngeen yokk seen xalaat pour ngeen defar ko. kenn du leen topp ci justice parce que projet bi dañu proposer ñëpp pour ñu utiliser ko. alors aspect technique bu Hyperloop mu ngi mel ni aspect technique un tout petit peu bu maglev, mais dañoo différent. xam ngeen maglev bi par exemple waxtaan ne neewoon ne ni dañ ko defar telle sorte que amul force de frottement, mais boo amul force de frottement am nga force de l'air bi nga xamante ne moom mooy appliqué si objet bi. Hyperloop ci boppam nag loolu la génnee parce que tube bu ñu defar tube bi ñu defaral tube buy daw ci biir tuyau bi du am benn résistance de l'air. day am lenn li nga xamante ne mu ngi ci gannaaw tuyau bi moom mooy aspirer lépp li nga xamante ne air la ci biir tuyau bi. donc ce qui veut dire que tube bi day daw si biir sans pour autant résistance, sans pour autant que mu am benn résistance, parce que système mu maglev bi ci boppam la ñuy utiliser maanaam suspension magnétique bi ci boppam moom la ñuy utiliser ci suuf ba pare aspirer lépp li nga xamante ne air la ci biir tuyau bi. donc léegi du laal suuf du laal kaw te amul benn air bi nga xamante ne mu ngi ci biir tuyau bi. moo waral experts yi di naan bu nekkee Hyperloop bu ñu paree projet bi maanaam nekkul premier bi nga xamante ne ñu ngi koy defar nekkul deuxième bi, mais bu ñu demee ba ñu atteindre objectif bu ñu am ci Hyperloop dina dem ba mu atteindre 1200 kilomètres, mais sori neen foofu pour le moment parce que même bi nga xamante ne même premier bi génnagul. mais nag am na ay dëkk yi nga xamante ne ñu ngi ci avancé bu baax a baax parce que comme nañ leen ko waxee projet bi open source la maanaam dëkk bu ne mën na ko utiliser, dëkk bu ne mën na utiliser idée bi yokk ci xalaatam. alors compagnie yi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci Hyperloop yëpp, compagnie bi nga xamante ne moom moo gën a avancé jamono ji moom mooy Virgin Hyperloop One. ki ko moom mu ngi tudd Richard Branson, moom tam aussi milliardaire américain la. donc seen objectif moom mooy lancer seen production bi en 2021. Dubaï déjà commandé na benn, donc gars yaa ngi ciy liggéey. mun na aussi ay tests yi nga xamante ne produire nañ ko à test dans la vie réelle, nekkul ay test de simulation yi nga xamante ci ay ordinateur lañ koy def non, mais ay test dans la vie réelle la. donc gars yi am nañ ci yaakaar bu baax a baax. donc on espère que année prochaine première version Hyperloop dañ koy lancer. donc espérons que ci at yi nga xamante ne du yàgg aussi expectation wu experts yi dina réaliser wu moom mooy les 1000 kilomètres, les plus de 1000 kilomètres. loolu moom bu ñu ko amee moom franchement donc on espère que peut-être pollution bi nga xamante day am saa su ne ci àdduna bi dina gën a wàññeeku bu baax a baax. ñu leen di remercier bu baax a baax, donc ñu leen di ne abonné leen te ngeen activer seen cloche de notification incha allah. ñu ànd ak yéen ci yeneen niveau de technologie yi nga xamante ne dañ leen koy présenté fii ci Vidéo TV. jërëjëf, asalaamaaleykum.